waajal xam nga loolu ñu naan waajal dañ la waajal toog di xaar déwénati Lamine. fekkee leen déw. ñu ngi lay baalu ak. ñu ngi leen di baal di leen baalu. ñu ngi lay baal yéen kaay. di sàkk suñu borom. mu defal ñu jàmm. amiin yaa rabbi aar ñu yiir ñu sutural ñu. amiin Cheikh Tidiane baal ma wax. baal parce que dégg naa da nga lambalee. Chérif la ilaha illallah Chérif Lamine du lambale. Chérif waaw Lamine. benn baat rek laay wax. relation mooy jaay xar. relation mooy indi amitié. relation mooy tax ñu jox la loo xam ne bëgguloo ko sax nga jël ko. des fois nit ñëw jaay la loo xam ne bëgguloo ko sax mais da nga koy rus nga jël ko. dama ko wax sama ay frère ma ne leen du da ngay lal bâche rek da ngay jaay. des fois nit dina jógee par exemple Thiès. ñëw ba Dakar jënd ci yow benn xar c'est le cas de Sidi Diakhaté. lu tax mu def ko sama relation ak moom la ñaata daral la romb. xam nga bari na foofu laay waxee mais tamit Pape Fara. félicitations def nga reportage bu am solo. mais nit ñi ñoo tabaskiwul. encore une fois de plus xar lambul de. nit ñi ñoo tabaskiwul. poche foq. non nit ñi ñoo amul xaalis bu ñu tabaski. waaw mooy poche ba neer. da ngaa leen gis benn kër par exemple buy rey 7 xar. gars yi dañuy jël benn xar rey ko. dëgg la parce que situation bi moo grave. ñun ñii nag xam nga wolof dafa ne mbonaata xam la ca dégg ba moom mii ruur ba ca ban. ñun ñi nga xamante ni ñu ñoo toogoon di jaay ñun ñoo xam compagnie Cheikh Diaw yi lépp nañ suñu xar yëpp. Fatou Bintou lim doon wax moom moo ko Fatou Bintou Konté mi ngi wax ci wàllum secteur informel bi xam nga ki ñëw jaay jëlee ay bagage bitim réew rangu jox ko xam nga kooku bu bagage yi duggul du mën a. Fatou ma wax la dëgg kooku du mën a jàkkaarloog yow wax la dëgg. man perte naa 5 millions. pas perte au vrai sens du mot. xaalis bu waroon dugg 5 millions jox ko gaañ yi xam nga lu tax nga koy jox gaañ. benn Pape Fara bu ñëw daan na ko mën daaw ne la ah Lamine ren de dama war a jox diw dama war a da nga ko naan déedéet. mënoo jaay ñëpp mënoo lebal ñëpp mënoo may ñëpp. très bien loolu mooy àddina. man kay dugg naa ci rapport Sambala sama waa kër yëpp dañoo réunion. mais ana banque yi nooy def. non li may wax nii xoolal Cheikh Chérif sama waa kër yëpp dañoo réunion. très bien. sama aawa sama ñaari xam nga lan lañ wax. bàyyi opération tabaski. mu ngi noonu. man opération tabaski balaa mu muy bàyyi ma bàyyi. mu ngi noonu Lamine Atia boog ñu dem ci li ci yéen kaay yi doore ko ak l'observateur. voilà l'observateur Fati dafa xëy tey def benn jeu de mots ci société africaine de raffinage muy SAR mu ne char de combat au palais ban feem la Macky Sall jël pour sécuriser stock courant bi nga xamante ni moom la Sénélec am. naka la ñuy def tamit ba dakkal lii nekk ca raffinerie ba am na waxtaan boo xam ne am na ci direction SAR fournisseurs yi ndax ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko ak sax port autonome bu Dakar professeur Moustapha Sourang génn na àdduna démb gannaaw bi nga xamante ni feebar na bu ñu yóbbu ko l'hôpital ñi doom yi dóor seen waajur yi l'observateur yéene kaay def na ci gëstu bu yaatu mu ne ñii dañuy tifaare seen i waajur ñii dañ leen di damm ñii dañ leen di Serigne Boy Mbaye fi it am na kàddu yoo xamante ni nii dikk na ci ak ñun Louga dafa fàqoon ñu maye ko waaye dafa mujj xaru ca géej la xaroo loolu la ñu l'observateur yéene kaay xamal coronavirus Sénégal mooy ñaareelu réew bi ëpp ñi faatu ci àdduna wërngal këpp noonu ci Afrique de l'Ouest noonu yow yàkkamti nga maa rectifier trop Cheikh Diagne Diaw de teer rek yow munoo tee yow fils du maa wax teel de waaw ok ci Afrique de l'Ouest ok bu ñu jógee foofu dañuy wax ci Vox Populi mi ne Serigne Ababacar Sy Mansour khalife général des Tidianes dafa jàkkaarloo nguur gi ne leen wax leen sénégalais yi dëgg wax leen sénégalais yi fi tolluwaayu feebar bi nekk ci réew mi ak jafe-jafe bi nga xamante ni am na ko nañu bàyyi wax ji te jublu ci liggéey bi noonu la ko Vox Populi xamale ni Serigne Babacar Sy Mansour khalife général des Tidianes moo ko wax Walf Quotidien dikk ak ñin ci xutba Serigne Babacar Sy Mansour nee na nguur gi wax leen réew mi dëgg Medina Baye mi jooy seen xalif général bi ak xalif général bu bees bi loolu Walfadjri quotidien dikk na ci ak ñun Le Témoin yéen a kaay dikk ak ñun ci coronavirus ak réewum Sénégal mu ne hécatombe réew mi mitti na lool ndax du ñu wax dëgg ñii nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci biir réew mi L'As quotidien dikk ak ñun ne fi ñu toll nii nag juróomi weer a ngi nii Covid 19 dugg ci biir réewu Sénégal ñëpp a ngi tiit waaye tiit gi ñi bari dañu ko jàppee ak kaf ak ree lu tax ñu koy jàppee ndax ñu bëri gëmaguñu ba léegi nii feebar bi mi ngi ci biir réew mi enquête quotidien dikk ak ñun ci
jafe-jafe bi nga xamante ni nii am nañu ko ñi feebar ñu war a leen évacuer ak ñi nga xamante ni am nañu ko muy jafe-jafe yoo xamante ni enquête quotidien dikk na ci ak ñun le quotidien yéene kaay dikk ak ñun ci rajaxe gi nga xamante ni rajaxe nañu ko makkanub journal Les Échos mu ne la fa am dafa ñaaw lool parti Serigne Moustapha Sy ñoom ñoo ne woon joxoon nañu waa rédaction ba artu ne leen nañu moytu ci li ñuy bind loolu moom moo tax le quotidien yéene kaay ne ñu rajaxe ko libération yéene kaay ne moo taxit ab gendarmerie ubbi nañu ab enquête ci ab gendarme boo xamante ni wala takk der boo xamante ni ni dafa doon ubbil ñi nga xamante ni ñoom ñooy sàcc si ñuy sàcc fële ci at yi ci 2019 ba léegi gendarme baa nga fa nan la daanoo noonu la ñu ko libération yéene kaay dikkee libération daaneel record yéene kaay dikk ak ñun ci Idrissa Gana Gueye mi nga xam ni am na nu muy demee dina jógee ca Paris Saint-Germain gannaaw Ligue des champions bi dellu fële ca Angleterre stade yéene kaay ne mois d'août boo xamante ni dina metti lool Europa League Ligue des champions Ligue 1 lépp ca lañ koy defee noonu la ñu ko stade yéene kaay xamalee sunu làmb dikk ak ñun ci juróom-ñeenti combat ñeenti victoire juróomi défaite Fass nee nañu laal nañu ci suuf Gris Bordeaux ay année blanche rek la Laglose jeune homme bi mi ngi koy sonal Moustapha Guèye ne kenn mënta wax bilan ñun ñëpp nañ leen tàccu Gaston Mbengue Cissé décroché na combat ba de. ban combat. guy gi rek rek. yéen fu ngeen ne. c'est confirmé. non maay wax ak yow. yaa fi nekk doon la. non maay wax ak yow tamit yow man non maay wax ak yow. guy gi accepté na gis loolu. guy gi encaisse son avance aujourd'hui. combat contre Reug Reug. Gaston Mbengue Cissé décroché na combat bi. xam nga lii soo ñëwoon démb. yow di ñu ko wax. dëgg la wala journal bi di ko bind. mais pour waxante dëgg démb parewuloo. ci guddi gi lan ko kii ay 19h non ay 18h la officiel. kon donc Sénégal Entertainment Group décroché na combat Reug Reug ak guy gi. guy gi talaata incha allahu rabbi dina jot avance am. léegi wure wa dem na këng. waxuma ak dem na dañ taali. bagg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lam. yaay commenté combat ba incha allah. incha allahu rabbi. mu ngi noonu kon. mais si ñu wax ni Fass touche le fond. yow nan nga ko mën a jàngatee parce que quand même ñi ñu gis ci kii bi. ci photo une journal bi. ay mbër kaamil rek a fi. waaw ay mbër kaamil la mais jàppal ci Moustapha Gueye numéro 2. presque retraite la gën a jege que làmb ndax mi ngi bëgg yàgg ci làmb ji te am na benn salle de musculation boo xam ne ma ngi fay dem moom moo ko moomal boppam lam fay am peut-être amatu ko ci làmb. parce que VIP yi nga xamante ne dañu am ay millions bëriwuñu 10 lañu. ok nga ñëw ci Papa Sow kenn dootu ko comptabiliser ci écurie Fass. nekkatul écurie Fass Forza. gëj na bëri depuis contre Abdou Diouf. loolu yàgg na Gris 2 Reug Reug moo ko daan yàggul dara. Lagrosse zone bi da koo sonal lool jeune boo xamante ni daf ciy dem bitim réew lu bëri lu yàgg. te ñii ñooy ténor Fass yi. Gris Bordeaux booy xool année blanche la gën a jege contre Tyson la mujj bëri. te contre Tyson ba léegi bëriwul. imaginer lool. te Gris Bordeaux mooy tête de file. fi ñu toll nii kan ngay jël di ko toftal ci ginnaaw Gris Bordeaux budul Forza kan la. Papa Sow nekkatu fa Gris 2. teel na trop. Lagrosse genou bi moo tax bu ñu nee Fass touche le fond. man d'accord naa. du ma comptabiliser sax ay bilan ay 9 combats 4 victoires 5 défaites non. mais fi ñu toll nii. ak jafe-jafe ya fa am. mais Lamine xanaa xamoo Fass gën a bëri jafe-jafe si am. waaw Lamine foofu rek laa bëggoon a jëm écurie la boo xam ne bu yàgg la. ku ne Fass wax Mbaye Guèye ci histoire làmb Moustapha Guèye ñu bëri fii ay ndaw ci moom moo tax ñoom ñu bëgg làmb. ci moom lañ xamee làmb mais tey Fass naka la war a mën a def ba quand même écurie bi. mu am son lustre dans le temps. mooy ñu juboo ñoom ci seen biir nangul Tafa Gueye leadership am parce que dafa am benn moment boo xam ni. Tafa Gueye consultant la Futur Média. amoon na benn moment boo xamante ne nii gis nañ ko ci benn vidéo muy entraîner Balla Gaye numéro 2. am combat bu mu doon préparé contre Modou Lo loolu indi woon tollé bu rëy. naan war ko def war na ko def mu ne man nitu ñëpp laa te booy xool Tafa mooy directeur technique. écurie Fass. Mbaye Guèye yàlla na ko yàlla may wér. amiin mag la léegi te yaram bi dafa wéradi. léegi kan moo fa nekk koo xamante ni mën na jël lii bi. Gris Bordeaux ba ni Papa Sow di jugee Fass Gris Bordeaux ak Papa Sow jubóowul xam nga lu ko indi. proximité Papa Sow ak Modou Lo. Papa Sow dëkk Parcelles. Modou Lo dëkk Parcelles. Gris Bordeaux bu amee combat dañuy écarter Papa Sow.
Fass problème yaa nga fa de. non dinaa la ci defal gëstu bu mag. boo xamante ne nii. Pape Fara day ñëw mu wan ko ruq yi ak ruq-ruqaan yi. parce que lii suñu làmb kii nii. mais dernière question aussi y a le retour de Luc Gracier moom it am na lu mu nasoon laataa ñu koy delloo fële ca kaso mu dellusiwaat. est-ce que mën naa soppi dara ci làmb. dama lay expliquer loo xamante ne dama lay joxaat exclusivité bi damay bañ. nga dégg ko suba naan lan la. actuellement nii direct. Mbuur laa jëm actuellement nii. bàyyi ko daane la Lamine. actuellement nii Mbuur laa jëm Serigne Fall Luc Nicolaï moo woolu. fa laa jëm direct ci moom. kon kay suba xanaa da nga yóbbaale suba caméra dinaa la indi exclusivité mais maa ngi dem yóbbuwuma caméra. da nga war a yóbbu caméra bu suba. ma yóbbu caméra. waaw suba ngay indi benn extrait au moins. Inch'Allah je vous le promets. fa laa jëm nii ci moom ma fàttali ne la man ak moom altine la ak talaata bés doxul ci diggante. noonu Lamine Samba ñu lay sant. waaw xanaa kontaan ngeen. tey moom kontaan nañ non seulement dañu defal le revue des titres mais defal ñu consultance ci wet gi. Cheikh nangul ma. non Cheikh mu nettali leen dafa patron yi kenn dafa maa woo ne ma dama jot rapport da nga doon jaay xar. ma ne ko gaynde mu ne ma waaw ma ne ko fi ñu def xar bi. moom ngay blanco rek def fa leneen parce que dama doon jaay xar moom ndax mooy géej am na ndox mais nag léegi assidu insha allahu rabbi di ko respecté guddi ak bëccëg suba ngoon ndax teraanga bu ñu munte am liggéey bee ñu ko may. jërë ngeen jëf. Lamine Samba ñu koy sant bu baax di